laa wala Cheikh dëgg la de. tës bi nag ñaari parti bi. ndax li maire boobu di way naan loo gëj a gis raw. waa ji nee na ndaw la bëgg a xam nu mu mel. ndax ma ne est-ce que dañ koy waxtaanee ci kaw wala ñu waxtaanee. lan la bëgg a xam ndaw. loo gëj a gis. ndaw moo tax ma ne maire Ndiaye bi. ndaw rek. foofu ñu wax ñu. lu ndaw. parce que waa ji le problème am mooy li tax mu posé question boobu. takk na jabaram. jot na si jabar ji. fekk nanu. ba mu am satisfaction. waaye dafa toog ak ay gaawam. na si mariage ba. ñoom ñi mu dendeel xamuñu ne kii mooy takk jabar. nee na ñuy wax naan waaw kii moom ku ko takk xanaa xamu ne kii moom kii mu takk bien public la. ay waaj ku nekk am na ci wàllam. nit ñi dañoo war a ba wax. naan keneen ki naan kaan mooy kii la diw daan andi kër ga chaque jour di si léegi. ay léegi moom mu ne moom waa moom xanaa kon moom jabar ji mu takk nii ba yegg ci moom ba am ci mbégte xanaa du moom la ñuy wax fee. ay wax. ndax bu fekkee moom jiitu nañ sa. ci wax kon la ca des. ci wax. waa ji daal fu mu nekk mu samp laaj mu ne man li ma bëgg xam mooy ndaw lu muy mel. ci premier ñaari parti la nag. réew mi war a noppi de. lu ñoo ne demee ci mariage jàmbur sax. kay marié yow nga koy jëw. naan kii moom daal moom moo nekkoon ngelu gaa yi abattoir. réew mi daa bëri ren di jéggi. réew mi daa bëri ay kulu kenke de. yàlla baax na. mën nañu kulu kenke kay. réew mi daa fees dell kulu kenke. non dëkk bi dëkk war a fat. mais kulu kenken yii moom. seen doxalin daa ñaaw. yi fi jàmbur sax loo ci wax. li mbàcco naan fattal ma foofu. waaw foofu war nañ ko fàtt nag. gars yi dañu war a fatt de. waaye yow toog sa wax waaye information. yow du ci sa yoon lay laaj. te invité kese nga. yow da ngaa ñëw kese. léegi xajamal nga xelu nit ki. billaay. découragé nga ko. mais waa ji dinaa ko xelal. billaay nañ ko déglu mu ne ko. non nañ ko déglu après ñu doog ko xelal. foog mu xelal ko. dañuy jox première partie bi. après ñu ñëwaat. sawaay man yàgg nga ma woo te daa am wax yoo xam ne du waxu téléphone ndax jamono toll na foo xam ne man moom lu bëree bëri wóoluwuma ko par téléphone moo tax tey manoon la defal la tout ba ñu gisante comme yaa ngi nii nag tungu ni du teew ñuy nataal lan moo nekk problème bi. waaw problème bi moom benn affaire bu ma choqué la mooy dama doon def sama benn réception ma invité sama benn copain. réception maanaam yow ak soxna si nga takk. waaw man ak soxna si ma takk maa ko doon defal réception ci réception bi may invité samay copain sama copain yi ma invité am na si sama copain boo xam ne nii moom dafa àndaale xaritam ñëw ci réception bi biñ ñëwee si réception bi ñoom ñaar moom copain bi mu àndal mu ngi fa dajeeg beneen copain kooku man xaw ma ko peut-être xam naa soxna si moo koy invité. maanaam sax xarit bi nga invité dafa àndaale ko xaritam indaale ko ci bés bi. waaw dafa àndaale ak benn xaritam àndaale ko kooku man sax xaw ma ko mais bi mu fa ñëwee mu ngi fa dajeeg beneen copain kooku peut-être xam naa soxna see ko invité quoi si li ma dégg seen i biir wax ñoom ñaar. léegi lan mooy problème bi exactement. waaw problème bi mooy ñoom dama leen a dégg ñuy waxtaan. kan ak kan. mooy sama copain bi ma invité ki mu àndal ak beneen gaayen boo xam ne nii xam naa soxna see ko invité si biir wax ñoom xamuñ ne man maay jëkkëru ndaw si. ñoom si biir wax xamuñu ko léegi bi ñu waxtaan si biir wax bi maa ngi koy dégg mu ne ko loo fiy def yow ku la fi invité. maanaam dañoo daje ci xew mi kenn ku ne amuk jaaxle ci sa morom ci lan nga fi wut ku la fi war a indi koo fi war a xam. effectivement léegi mu ne ko diw moom fi invité mu ne ko yow foo xamee diw mu ne ko diw mooy gelu diw. sa jabar la ko wax ni ko foo ko xamee mu ni ko moo nekkoon gelu diw. waaye moo nekkoon gelu diw. mu ne ko gelu diw mu ne ko waaw kii diw de kii de la diw daan indi néeg ba rek. di ko defaral. maanaam mooy sa jabar bi ngay def réception bi dafa am ñaar ñu fa daje te xamante mais yow invité woo leen kenn ki sa xarit la àndal keneen ki des da nga jort ni sa jabar a ko invité ci ñoom ñuy waxtaan ñoom xamuñu la ci lañ waxtaane ci sa kanam ni diw moo doon doxaan diw mii te yàgg na ko iri exemple bu ma déggee mooy da ko daan tëddee. waaw dafa wax na ci wax ju doy waar quoi. ngay dégg yow. waaw. wax na ci wax loolu doy na waar. léegi après yow lan moo nekk sa réaction bi nga déggee lu mel noonu.
waaw bi ma déggee lu mel noonu man dama naroon dem sax ba mu yàgg ma ne xaaral ma toog rek taxaw déglu leen ndax li ma taxaw di leen déglu lépp ñoom xamuñ ne man maay jëkkëru ndaw si ba fii may wax ak yow nii. d'accord ñoom xamuñu ni yow yaay jëkkëru kii def réception waaye ñoom xamuñu yow yaay jëkkëri ki ñuy jëw d'accord nga nekk ci lu toll ni xew dégg lu choquant lu mel noonu. waaw après dafa ma traumatisé dama jaxasoo xamatuma lu xew ba di sax. soxna si moom yëg na ni jortu nga lu mel noonu. bon ba fi may wax yow nii waxaguma ko yëgugu ko mais saa bu ma ko xoolee li ma si gën a métti mooy sama xel day dem ci wax jooju noonu. te xalaatoo itam ni mbirum yàq der la. waaw ñoom ñaar nag seen waxtaan bi ma ko déggee man xam naa ne beneen copain bi si sérieux la nekkoon da doon wax loolu si dëggam la nekkoon. d'accord ci sa biiri kàddu bi nga ma woowee sax yaakaar naa yaa ngi ma doon laaj mbirum njànq nu muy mel ba ma ni la mbir yooyu bàyyil mu sedd comme lii am na. waaw mbirum jànq moom dama ko xamul nag damay dégg ndaw rek mais man moom musuma ko xam. fi mu daanelee mooy laaj bi laata ñuy ñëw ci deuxième partie bi nee na mbirum ndaw moom xamul lan la moom day laaj loolu la bëgg a xam. moom day waxaat. parce que dina waxaat. parce que bi mu jotee si jabar ji. moom gis na fa nee na ndaw. xam naa ni mu géré. waaye nag comme te dafa gis ne moom commentaire yi gars yi def mooy jabar ji moom passe partout la ku nekk jël na sa wàllam laata mu koy takk. léegi nag mu ne kon moom li mu gis moom est-ce que loolu mooy ndaw wala déet mbir yi nag ak jàngat da ci am. te moom ci dundam moom mosut a ñam xorom. waaw xam naa masul ñam xorom. xam naa loolu. waaw masul ñam xorom xam naa dafa yaru ñaari jàngat moo di. yow ñëw nañ la invité nga yemal ci invitation bi te dem ñibbi. yenn commentaires yi déplacé yi waru la ca. parce que seytaane bu waxul dëgg it yàq nam xel. te waa ji. de installé ñu ay dugub ci bopp bi. waa ji ci boppam amul fulla. benn. deuxièmement est-ce que ñooñu ñëwuñu pour jéem ko teg di yàq xelam. parce que jël nañ ñamam. xam nga des fois ñu jël sa ñam. yow doo ca mën dara doo ca mën xeex doo ca mën xulu. mën ngaa créer benn alibi rek pour yàq xelu ko góor gi. beneen bi ci tegee jabar moom bu ñu koy takk ndaw da caa bokk wala bokk ci. du contraire de. ndax waxtaanee ngeen ko woon ci début ba xaw ma. na bu mu déglu. nit ku nekk am nga sa passé. waaw. nit ku ne am nga sa passé. ku jigéen ki am na passé am. ku góor ki am na passé am. leen rek moo fi nekk. nit ki booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci jour bi nga ànd ak moom di dem. boobu mooy passe bu bees. loolu mooy passe bu bees. loo leen ci bind yéen la. ci page loo leen ci bind yéen la. waaye la weesu. luñ ci mënta bind kooku sa yoon bu mu ci ne. la weesu sa yoon nekku ci. ndax nekku leen woon. te ku nekk am na jaar. na defaral xelam. ok na defaral xelam mi. jàpp ne moom moo jiitu ci soxnaam téye soxnaam. kese gaa yooyu loolu ñu wax man damay faral di wax naan góor da nga war a mat góor. loo seq ak jigéen ci biir néeg yow ak moom la woon. ak yàlla mi leen ñetteel. te gisu leen ko. bis bu demee ba génn ci mbedd mi nag yéen ñaar am na ko ci waaye. bu dee ko jigéen ko moo génn toog ni diw mi seq nañ. moom ak waaye di la. góor gi nga xam ni seq na ak jigéen la mu seq ak moom ci biir néeg génn di ko nettali. ak waaye di la. bépp heure boo toogee góor ci jotaay ngeen toog di def jotaayu góor. ka ca njëkk a wax ni diw mi kat mos naa seq ak moom boo ko ñemee dëgg. ne ko doo góor ne ko yow doo jantal benn. jantal benn du def. dëgg la. du góor ngaaka la ak ngaaka nga yambar nga. yambar koy def. waaw ñàkk wóolu sa bopp wala ñàkk. mel ni ku ndaw si romb nga naan diw xaw naa koo rek. mel ni ku bëgg justifier yow góor nga. yow góor nga wala yow jantal benn nga jaar nga ci xale bi loolu mooy lan. man gaynde laa kenn du ko wax. waaw et puis am na ci góor ñoo xam ni sax. léeg-léeg dañuy topp jigéen ba mënatul ca dara fekk mënuñu sa am ci yow biisu. nga romb ñu naan sama jàgg la woon. xaw naa ko rek kii fekk yow rayoo kenn. daw nga ba sonn. yow de yow la ñu rey ba nga bëgg a dee. gisoo ko sax ñi may dogal. daa am góor ñu mel noonu. golo bu jotul màng danaan daa wex. daa am góor ñu woyee. waaw. ñu ñemee wax yooyu. golo bu jotul màng danaan dafa wex. billaay wallaay. yóotu nga ndaw si ba sonn. waaw dabitu na ne xaaral ma yàq deram. waaw. naan xool ko nga mu dara de xaw naa ko dama cee dem ba doyal mënut ko ci dara waa ji loolu ñuy def waa ji doon wax nii moo ma am fayda
li mu wax ni yépp du waxu fulla du waxu fulla du waxu fayda nañ waxante dëgg rek parce que ki nga bëgg ba takk ko ba noppi mu dund ba noppi waaw léegi bu takkoon koo xam daa am doom ba noppi léegi nag ñooñu xanaa ñooñu dañuy bu takkoon koo xam dafa sëy ba divorcé bu takkoon koo xam dafa sëy ba jëkkër ji génn àdduna waaw léegi takk nga ñoo xam ne yow takk nga ay mandat yi ñëw ci cër gi booy bi gelu diw la woon diw dafa woon dóor de mais après man foofu yow bu fekkee mënuma koo muñ foofu laa naan hey si saas waaw xoolal c'est ma femme jógal nga jóge xew bi alors xoolal bu yow mu nekkoon caga nit takk na caga ko doon jaay boppam ci benn jekk defar ko ba mu andi si kër gi boole ko ci société bi sëy bu nga xam ne nii rafet ah ki ñu fi jàppale woon bu kilifa boobu dimbali ko tey mu ngay liggéey nekk ci àdduna wallaay ndeysaan ak salaam wallaay ndeysaan demoon na ba commencé jaay boppam ah anam gënalu ko wallaay dëgg la waaw est-ce que dina rafet tey nga takk kooku ñu takk ko nga dem naan jëkkër ji kii ni la doon def man de ku man waay yow dama ne comme Cheikh li mu wax sax nga ñaan ni bu ñuy bëggante di génne maanaam ca doxaan ku si nekk xam na sa morom donte kon mën nañ bañ a mën nañ umpalante yenn détails yi mais yow takk nga ko waxtaan ngeen ba jubboo ci ay kàddu maye nañu leen ba pare ci biir sëy bi ngay doog a lijjanti démbam da nga mënoon koo lijjanti ca doxaan ma lijjanti woo ko ba dugg ci biir sëy bi nga ne xaaral ma xool démbam kii lan la doon doxalee démb ndax ku jigéen ki ndax diw jaar na ci diw jaar na ci diw jaar na ci yow lu sa yoon gisante ngeen bëggante ngeen waxtaan ngeen yow kay gérer rek li ci des yow fexeel ba ni nga ko téye noonu ca sëy ba ba fi keneen jaaraat rek gaa yi jaarul sax daa bëriwul moo ma jaaxal gaa yi fu jaar gaa yi mel ni gaa yi fu jaarul bëriwul de waaw léegi gaa yi mel ni diw leen yow kay da ngeen di bëggante seen ak bëggante rek ci biir saako liñ naan fu bënn ñu siit fu bënn ñu siit gaa yi comme diw liñ ci biir saako fu bënn ñu siit fu bënn ñu siit yoon bu nekk jaar nañ ni wekkat ba séeri bu ma laajte bu ma bëggee bu ma laajte waaw bu laajte mooy waaw bu laajte léegi nag wax sama noonu waaw xoolal wax ji yëpp tënk bu laajte benn day juf mu sëriñ Fallou ko yor mais day juf la benn day juf mu sëriñ Fallou boo ko billaahi li mu wax jeex na tënk na wax benn day juf mu sëriñ Fallou Alaaji Xaadim waaw boo laajtee taseeg sama noonu noonu bi yàq baaxut dëgg la noonu wax bu laajte bul gëstu réew mi soo gëstoo ñu yóbbu la fa wartoon yóbbu wallaay wallaay dañu lay dugal ci ay gaal yu nga xam ne nii dëgg la ñu naan ko gëstu gis c'est que nag problème bi nag ba lépp weesoo mooy dañoo war a jàng maandu billaahi moytu barab boo toog di wax lay fu ma gisee léegi nga gis nit koo xam ne day toog ci benn barab fu ma gisee wax Seydina Ali jàkkaarloog télé ku génn xam na la liir naa ko démb de billaay ñoo xam ñëpp yaa ngi dégg jël leen def ko kaa ku génn xam na la diw commencé def maanaam bu ñu xasee ba jàkkaarloog télé ku génn xam nañ ak lu mu la xamal nag politicien bi day génn nga ne moo yow kii politicien ba jàpp ne li muy wax gëmu ci dara mbër ma génn nga ne ko moo yow yow kenn nu may mënul daan kenn journaliste ba génn nga ne maa yow nga aj animateur bu ñëw nga nekk la daa am ñu mel noonu non sérieux dafa am ay barab la nag ay barab la am na ci ay salon de coiffure yoo xam ne boo ci duggee information bu la réeroon ci réew mën nga ko billaahi waaye nag am na ci jigéen ñu ubbi seen salon de coiffure yoo xam ne seeni salon kenn du fa waxtaan waaw kenn du fa jëw boo ko dàmbalee loolu da wax jëw ñu lay hee fii barabu liggéeykaay la ñi fi dajee bëri waaw jërëjëf maanaam gi la gars yi war a dolli nee na te bàyyi nettali kii nee na coow laa nga am kii nee na coow laa nga ci site ja ca site ja te ceetal ko déedéet site dama ni gars yi mel ni diwlin ci site ba la boo defee ci saako bënn mu site bënn mu site wax nañ dëgg di wa mais nag mbay normal na ko laaj waaye Moustapha wax na dëgg qui cherche trouve waaw léegi na ko laaj loolu la ku gëstu gis moom na ko laaj ba muy jëflanteeg ndaw sa jëflante ga loolu kay moo ko jaaxal moom jëflante ne ba gis waaw léegi jëflante gi nu mu jëflante daa ñëw rek jëflante wala xam na lu bari moom nekk na ca marax ba fajar gi xar bay Cheikh waaye est-ce que am na expérience boobu waaye tamit lépp li góor di soxla ci jigéen moom am na ko ci jabaram waaw kon ki xolam sedd na dëgg xolam sedd fa dëgg neex yàlla am njàng daa bokkul sax ci contrat bay bokku ci c'est ça tubaab bi bind ko
ne la par force. waaw loolu kay boo leen ko waxee si début ba yéen ñaan ñëpp. nga nekk lii su ma ko fekkul ci yow dana na fi say bi yem. moom ndaw si bu ko engagé kay affaire am la. mais seulement que tamit loolu loi àtte na ko. waaja. benn instant. loi àtte na ko am na article. maanaam jigéen ji nga xam ne da ngeen ñëw yéen ñaar. waaw. mu gëm loo ne ni moom jànq la. waaw. nga def lépp loo xam ne wareef la. waaw. ca mariage baag lépp. waaw. boo ca demee. waaw. fekk na ndaw sa du jànq. waaw. loolu loi da koy àtte. am na article boo demoon léegi. boo demee tribunal. am na article bu koy àtte. boo xam ni ndaw si dina la rembourser la nga defoon ci moom. ndax am ak lay niru beneen bi ci tege moom it dañ koy teg sursis. loolu loi àtte na ko. Seydina Ali nag nee na bu boobaa moom benn lu bis la digal mooy waxtaan naa ci avocat. nga dindi mbëggeel ci sa xol. remplacer ko yërmande. te boobu sax mooy gën. merci. ndax teg na mu laa doon liir bii Taxi bi nii ma toog sama benn xarit. merci man rahma te ne koo bëgg sax da nga koy yërëm. waaye ndax ku góor sax rahma tànk tajma'u bayna al-hubbi wal 'atfi wa at-tasaamuh wala bu nekk jànq bi. kulluna nekk jànq qaadiruna bi. ala an nuhibba lakin al-qalil man yamliku rahma fi qalbihi. boo da ngay génne mbëggeel ko teg ko nee. andi yërmande teg. jël yërmande ak ñeewante teg ko nii. parce que mbëggeel. mënoo fexe ba du tegu ci intérêt. maanaam am looy xaar ci moom. kii itam am lu muy tooy xaar na. moo ko na pooj. lii moom a dugal ci moom. mën naa joxe lii. mën naa joxe lii foofu mu am ay compte. jigéen nag mënoo fexe ba nga am satisfaction à 100%. mais la cay bàyyi da nga toog ci muy yërmaande gii lalu. tey waaw ah. kii war na maa nuyu baax defu ko. kii war na maa bësal samay tànk defu ko. war ma la teraanga la. bu la neexee nga exiger ko. mais yërmaande nga koy remplacer. te nekk moom bànneex ga mu doon seet la mu doon seet. bàyyi Cheikh ci joxe na lii ay samba booy ñëw ni bànn nañu ndaw si ba tàyyi. nga dindi mbëggeel gi lale ko yërmaande. par curiosité. waaw te du lal ba kase sax. bu xuloo jotee mu xuloo ak moom. donte à 80% sa la. yow laa wóolu de. waaw. ma ne ko cey ban sori yow laa wóolu. bu ci télé bëggee day seey. wallaay dëgg la. day seey. mais ni jàpp ni sërëm. wallaay dëgg la sërëm lañ ko dénk wala jabar. c'est que nag le cœur ndeysaan a ses raisons. te ndeysaan nag xam naa nag psychologiquement. waa ji bu demee bay jëflante ak ndaw si. xel bu tiimee rek xel ma day dem ca wax jooju. mais bu ñu naan seetaan waxul dëgg waa yàq na xel. mais bu indee yërmande day xam ne ndaw si victime la. mooy ñi nga xam ne peut-être xam naa dafa expérience am ci côté boobu dafa xaw a des waa ji. parce que bu dee ñoo koo xam ne nii dox na. yooyu calculé wu ko. ki Serigne Bamba. ruttu lay demee. bu dee gëree nii. non calculé wul loolu. ko yàgg ndëkkee faga dagg. billaay wallaay. calculé wul loolu. mais bu fekkee yow ku góor da ngaa téye sa bopp ba waxtu ba. nga yaakaar tamit gis ku jigéen ku téye boppam ba waxtu ba. waaw te moom nag daanaka xam naa ba mu demee nee na fekk dafa dara. te xam nga léegi ak fii réew mi toll. waaw mën nañ la fa defal dara. waaw moom. ah bon. moom ci xelam bàyyi si moom mbay. gëstoo moom ma ci loolu. xelam jàpp na ni fekk na fa dara. waaw waaye bi dëggal xelam. jeex na rek moom na ànd ak xelam bu mu dëggal saay-saay. dëgg la bu mu nangu xelu jàmbur. bi dëggal xelam bu mu dëggal saay-saay. di ko dafa desee am conseil. nag loolu neexuloo laajte. waaja dem si sa xarit naan kaan waaye yow est-ce que. Baye Cheikh day am kersa gi. waaja daa amoon gëree. Baye Cheikh waaja daa amoon. benn waay boo xam ni. ci jàmm santeeg moom ak maslaa beeg moom. saa bu ko gisee bëgg lu neex waaja naan ko gis naa soxna si. ndeysaan xaw ma sax nuyu ma. xoolal yooyu. ndeysaan. benn bis mu nuyoon teg waaj ba waaja rek waaj ndeysaan gis naa soxna si sax ndeysaan. mu ne ko est-ce que mën nga maa bañ a tee wax gis naa soxna si. wax dëgg yàlla. dëgg neex yàlla seytaane. daa aay. donc déet wax dëgg yàlla soxna si mun maa contrôler génnam yëpp. dëgg la. te bu dee yow saa bu ma la gisee nga ni ma gis nga ko. bu yàggee ma am njortu lu ñaaw ci moom. bàyyi ma conscience tranquille rek. gars yi dañoo ñeme j'ai vu madame. waaw j'ai vu madame j'ai rencontré monsieur. lu si yoonam sax. j'ai vu madame. ci la vie où. dëgg. ay yow. mën na koo gis ba gëj koo gis jëkkëram bi ka bàyyi kër gi. et puis gis nga même gis nga noonu j'ai rencontré madame nangam sangam. ak j'ai rencontré monsieur. loolu nit ñi dañ ko war a baax. dañ ko war a baax. parce que ku jigéen ki mën naa tàggoo kër yaayam Sacré Cœur. waaw. ba mu eggee Sacré Cœur. am imprévu urgence Colobane. waaw. imprévu day am. léegi diggante boobu xat na xat goo xam ni fàtte na sax woo jëkkëram ni ko. waaw maa ngay daw Colobane pour récupérer nangam. ok. xat-xat day am des fois. fatt day am. waaw. yow ndaw si jóge na Sacré Cœur kër yaayam dem na Colobane di jëli mel ni mbir. te Colobane googee ndaw sa mosoon na fa amuk waay. nga ne ko lundi j'ai rencontré madame mun la nga ne ko vers Colobane. yow tasoo say jàmm. wax fa dëgg neex yàlla. bàyyi li gis naa madame. bàyyi li gis naa monsieur. lu si yoonu jàll. lu seen yoon. wax dëgg yàlla.
yéenay seetaan yow madame boo gisee yow madame waxu la fu muy dem. waaw. dañuy naan moom rek ngeen nuyonte. moom nga ni ko gis naa madame. foo gis madame. mi du noonu. waxala ki nee na ma waajooju moom ni di xool ndax kii am na ndaw wala amul ndaw. moom nañ ko laaj ñaata jigéen la séqal ba noppi avant mi takk jabar. yow kay wax naa la ko léegi. waaw mooy li nga wax sànq. yéeme na de. danaa ndax mos nañ. ndax ñam na xoon ndax góor na attaay. waaw am na attaayam de mos naa naan attaay. yow bu fekkee sa àdduna bi da ngaa naan attaaya. takku soxna. loo cay insisté. naan ndax kaas bi naan nañ ci wala naan nañu. nit da ngay gore ci sa bopp nag. fa dëgg neex yàlla. doy na waat de. jigéen daal. ndeysaan sama baay ba yow na ko yàlla yërëm dafa ma nettali. dafa sama papa la sama yaay daal. en tout cas daal tool lañ nekkoon ñi ñuy nettali xisa boobu. ñu jigéen doo nga mën a sàmm boppam. ñu ni waajee dafa fiir ba maa day taali. waa ji waxanteeg Mambay. ndaw si du mooy kat de mais dafa ak Mambay ni ko bu guddi jotee. timis bu ñu noddee timis rek da nga ma xaal ci kàmbu gi. timis moom it. waaw Mambay timis ñu nodd timis mu ne ci kàmbu gi cëpp. ñu julli timis ci ëtt ba noppi rek ndaw si ni jëkkër ji jaay gunge moom ma dem ginnaaw kër mooy jamono jooju ak village yi ginnaaw kër la ñuy faja aajo. waaw. nawet na timis gi lëndëm na. ni jaay ji gunge ko. ñoom bu jógee woon ko xaaral ma dugg ci kàmb gi ab diir bu toll noonu. Mame Mbaye daal di génn ci kàmb gi. rek jëkkër ji doo ëgsi. fëtax nekk te Mame Mbaye sëru ndaw si la mais xàmmewu ko ci lëndëm gi. ëgsi yow Ndéla loolu def fii nii. mu sow ni ko Mame Mbaye daal di wàññeeku ñëw. mun ko dama laa bëgg a xamal ne la nga dalal sam xel. su ma bëggee mooy. mënoo fexe ba contrôler ma. kii ñoo bokk ndey ak baay xam nga ne kon dara doxu fi. waaye pour wax la ni bu doon kaneen ma def ak moom li ma bëgg a def ak moom te yaa ngi ci sama wet di ma surveiller te doo ko yëg. bi dalal la sa xel. dégg naa xëj sa. jàngal na ko. waaw dalal la sa xel. ba kooku jigéen jàngal na ko leçon boo xam ne ci àdduna du ko fàtte ci. bilaay jàngal na ko. waaw jàngal na ko. loolu nag bokkut ak di wala di wax ku bëgg fiir waaye fiir ndof du benn. waaw fiir gópp sax moom ma indi ndof. daa am fiiruk diplomatie. waaw fiir ak dof du benn. fiir sa mënta ñàkk mooy bu diplomatie bi. boobu bi gën. dafa am bu loyal ak bu déloyal. waaw. fiir gi ngay mer di toj ak a yàq. waaw mooy aawa jaasi. waaw. mu ak ndof la. waaw Baye Cheikh loolu nee na. mën naa am sax ñu doon waxtaanee loolu. mën naa am sax daf ci am kenn ku nopp gel bi. mais yow loolu échappé gel bi. xanaa Baye Cheikh dégguma. ma ngoog. nee na daa benn mission lañ doon dox si rek. waa mission. des fois man damay jëlub xale. waaw bëgg xale bi di ko topp di ko topp mu të. waaw dégg kenn takk na ko jékki-jékki maa sonn ne coppet xale ba. ma gisanteeg Simer ak Mbaye. ñu leen fa jàpp leen. yàqal leen ma xel def seen scénario. ay scénario la. jouer seen film. ay yow. waa ji moom kurusam moo réer laata ñu dem ci deuxième partie bi parce que waa ji tamit il faut m'expliquer nee na kurusam. na nga ko déglu rek. Simer ñu dem pib ñëwaat. ay kon ñu dem pib. damay dégg ndaw rek man moom mosuma ko xam. waaye jot ngaa consommer sa mariage. waaw consommé naa ko ba pare mais après bi ma déggee wax boobu noonu moo tax ma commencé bëggaat def samay recherche xool ba xam ndaw nan lay mel ak affaire yooyu noonu pour que xam ndax booy bi am na ko waaw wala déet. ok yow da nga ëlbatiku bëgg a xam ba xam fekk nga ca njànq wala fekkoo ko ca léegi après mu jural la ban résultat bu baax yow. pour que ma xam ne moom lii gars yi di wax pour ma am lu ma confirmer ne gars yi li ñuy wax dëggal wala du dëgg ndax man affaire bi xaw na ma jaaxal trop. bu ma amoon lu ma lay xelal daal mooy àndub léegi rawatina ci yenn ci ay xale yu góor ak i jigéen bala ngaa xam ne luy lëndëm nga ca biir muy marché bu tas nga taxaw ca buntu ba loo gis rek jàppal ne loolaa amoon ca marché ba. tey jigéen ak góor bu ñuy ànd dañuy suturaalante da ngay gis lu la naqari muñ ko gis lu la neex xam ne lii mbégteeg bànneex la rawatina jigéen xelam soriwul peut-être ñoom la ñuy wax mën naa bañ a nekk dëgg. yow mi nga xam ne yaa def ci faratas yàlla ak sunu smart ëlbatiku dégg ñu ni sa jabar ji avant nga koy takk gelu diw la woon diw moo ko daan iri di ko tëddee man de à ma part personnelle bu ma sañoon da ngay bàyyi mu tegee ci suuf waaye nga jàpp ko waxee yàqkat. li ma si gën a sokke mooy te lu ma xam ne mooy gën a nekk sama bopp bi mooy saa bu ma xoolee ndaw si rek sama xel day dem ci wax ji. ñaata weer ngeen am ci sëy wala ñaata at. waaw instant yi nii moom amaguñ at quoi ñu ngi si quelques mois nii rek plus de ay 5-6 yooyu noonu rek lay tolloon. moom remarqué na dara ci sa kanam buy wane ni yow mi am na looy xebat ci moom wala looy ñaawlu ci moom. waaw xam parfois nag mu ñëw sama bopp bi ma am nu ma doxalee
danaa ma yow nooy def lii xam nga rek mbiru jigéen quoi ak jëkkër mais par rapport ak ni ma doon doxalee moom relation ba bokkut ak ci biir sëy bi nu muy demee quoi. mbaa xalaatoo fase ko rek. waaw xalaatoo moo waxi fase dem. bu dee da ngaa nopp sa jabar ba léegi téyel sa jabar jël li ci kanam am yaakaar ne day rafet nit boo ko defaree noo bëgg mu mel ni ci ñenn ñi mën na nee mel waaye am na ñoo xam ni ñoo ki noppayam kenn mënu leen a tàqaleeg nañ mel. waaw xam nga rek adduna bi dafa xaw a lëndëm quoi te xam nga tamit mbokk bi tamit bari na lu ma ciy sóoraale mais bu dul woon loolu moom wax dëgg yàlla man moom. kon day sa mbokk daal bu doon dox daje doo ci sonn. voilà du doon dox daje moom xam naa ne du ma ci sori moom konoon libéré naa ko keroog sur réception bañ ci jógee rek laa koy bàyyi mu dem. ah de toute façon muñal rek sama waajo de dafa am lu ma waxoon mu ni boo takkee jabar boo ci fekkul njànq jërul ngay sori loo ci fekkul rek jàppal ne sa morom a fa jaar fi la jamono toll. mais xam nga tamit nag mbay nga nekk ci réception di réception pareego gis ñi ñëw ci réception bi di wax loo xamante ni sa jabar jii ngay réception wax yu doy waar ay affaire iri te affaire yooyu noonu loo xam ne nii man ñëwee ma sax jaar ci. te yow nga am yaakaar ni yow lii kat pour yow rek la lii kat yow rek lañ ko fi baal ndekete am na ñeneen ñoo xam ni dañoo tëb palanteer tibb sa lekk ba suur yow nga doog a jot ci lekk gi yaakaar ni lekk guy doog a sotti. wóor na leen ci bool bi nga jëm nii am nañu fa jaar ba pare xam nga loolu dafa doon waar daal. merci tamit li may conseillé gars yi mooy suñu jógatee bay dem ci ay réception yooyu noonu pour man war nañoo demee neneen nu dul ay nekk fa di jëw quoi. ak yéen xam nga Sénégal moom dañuy jëw ba jëw ki dee. waaw te xale yu jigéen ñi tamit lii tamit tiire ci leçon quoi di def ne da ngay génn kële ëllëg doo xam ñan ñooy dajee sa xew. loolu tamit jar na bàyyi sóoraale quoi moo tax may lancé benn message bi pour xale yu jigéen ñi ñu yem quoi te bàyyi di mbaraan bi. di génn kii tey suba nga génn kële ginnaaw suba nga génn kële ginnaawaat suba nga génn kële te góor ñi léegi lu ñu def dañ koy wax man nag ñëpp a yam mais daal. waaw seen marché Dubaay lañu yor bu ngoon jotee bu ñu dajee kenn ku ne di nga wax la nga doon dund ak sab gel rawatina koo tàggool mu leer na ni mënatoo cee jot ñu ci bëri luñ ko xamal ci lu ñaaw daañ ko wax waaye am na góor ñu am sutura am bàmmeelu biir ba buñ la fekkoon ci mbedd mi nga jaaxaan sax nit du ko yëg ku dul yow ak moom ak yàlla kon yàlla na la yàlla suñu borom may xolu muñ defal la jàmm jubale la ak moom rek laay ñaan ba yàlla suñu borom def ci njaboot gu bari te barkeel nga fàtte. ni Mbaye wax na wax jël. ma ne Mbaye commentaire la. Mbaye ngay commenté nag waaye am na fu mu ko wax ne moom rey na ko. foo fekkul dara xam ne de gaa yi fa jaar. waaw. ah du ndaw yëpp la gaa yi di. man damaa jommi. papa mën na nekk par accident. man damaa sonn loolu la ñu xamul nag am na ci yoo xam ne accident la. jigéen déggoo ñu naan wax jigéen booy toog del toogee nag. waaw yéen ne moo tul detteelu. yëpp lañu ko daan wax mën nga ci perte sa ndaw. et puis luy ndaw. c'est ça mooy ndaw. c'est que waa ji boobu jaxasoo na après man gëm naa ni kii sëyam bii du dem. waaye góor sax balaa amagul ak yow balaa nga lijjanti ndawal ndaw si yow est-ce que am nga ak ndaw. parce que xelam teye na ba noppi. Moodu bi nekk bitim réew. bàyyi fi jabaram fii ci réew mi. juróomi at juróom-ñaari at. dégg na ndaw si soppeeku na. waaw. mu commencé cee wax est-ce que moom fa mu nekkoon mosu faa soppeeku. góor dul feeñ la rek. loo xamul doo ko nam waaye loo xës ba xam. bu yëngoo nga wuti ko. en tout cas waa ji daal. Baye Cheikh. war nañ ko wax dëgg de waa ji. war nañ koo wax dëgg dañ ko war a yedd. waaw war nañ ko wax dëgg. parce que man xeeb naa ko ci mujjante bi mu naan daa bëgg a xam nu ndaw mel. waaw. te mu ne yegg na ci. moom ak ku naan ko kaay moom la. ku naan ko kaay moom la ndaw mel. yow noppi nga ku takk jabar sa sëy amagul 1 an. yaa ngi ak ndaw si. waaw di fanaan ak moom di yendoog moom. saa boo ko soxlaa jëfandikoo. waaw. et puis naan gëmatoo ni am na ndaw boo ko xoolee sa xel da ciy dem bu ñu fontoon. da nga bëgg ba takk ko. gis nga ki mu takk. wala moom da ko xeeb na moom kese. ki mu takk nawlem la. nawlem la dëgg la ki mu takk doomu jàmbur la. ki mu takk ci famille la bokk. jigéen kenn du ko weer à ce point nag. gis nga lu jëm ci wàllu intimité. loolu warut a génn ci biti. soo nekk ba la war a yem. boo ko génne ci biti ku ko ñemee ne da nga koy wax dëgg. wax dëgg gi mooy li mu def nii yëfi matadi la. du fu jantal mel de. damaa bëgg a xam nu ndaw mel. parce que dégg naa ay ni dong yu wax ci àll bi ñëwoon ci cër bi. waaw yow nga takk lu toll jigéen sëy ni mu amee valeur ni mu sacré. après ñu bàyyi la ngay continuer naan ku koy jox ni ko ñamal seet. dëgg ku koy jox ni ko ñamal xam nu ndaw mel. la waa joxoon moo ma jaaxal. waaye yow gis nga booy. ngaa jaay Dakar lu ko may. booy ñam ko dana ko jeexal. booy mais nag moom kenn ñii rek ñoo ko ci mën a génne. mooy ña jëwoon jëw ba rek. booy mën a génne.
booy ki xel ma teey na ba pare nga kii ña waxoon sax bu ñu ñëwee naka waxuñu sax. booy waaleykum salaam. booy booy. si bon. gis nga booy booy. nekk booy. waa chef booy bi ko ñëw ni ko wax dëgg ah ah booy bi ngay saa. booy bi ndaw si daa ami mbokk ah bu dul dara gars yi toj nañ boppam. ah waaye booy ndaw si daa Booy. ami mbokk nag ku bëgg a tëli booy bi nag ku lay jox ngay ñam enquête bi nga def ni bëgg xam luy daw di nga xam résultat. booy a demee waay booy